بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل di membre ci daara ji di al imam oustaz Mouhamed Touré di Mamadou Touré di kenn ci doomu dëkk bi di kenn ci njabootu dëkk bi di kenn tim ci njabootu góor gi féetee ci daara ji comme ni fi ñëpp féetee tey moom la ñu bëgg a ubbil incha allah mu def ak ñun fàttali wante ci wàllu koor yi nga xam ne mooy ngëneel yi nekk ci koor ak yeneen yoo xam ne incha allah dana ci ñëw bu soobee yàlla kon al oustaz bismillah tafaddal mashkuran bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum assalaam wa rahmatullah. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. sayyidina wa nabiyina mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri amiin. wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tabarakallahu, di nuyu sëriñ bi toog di al imam jël nuyu li teg ko ci loxoom mu teg ko ci waa dëkk bi yépp. tabarakallahu, gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bale ñëpp ak ndax weer wi moom képp koo gëj a gisanteel boo ko gisee rek li nga ko war a njëkk a wax rek mooy baal ma ak. tabarakallahu, weer la woo xam ne weeru baalantew àq la ci ñëpp ci julliti yàlla yépp. mu mel ni rek tey ñun lañ waxoon ne rek ñu jukki tuuti aslaf ci lenn ci ab tomb ñëw nafaraat ko ci daara ji fi yépp. tabarakallahu, donte le lott nañu ci sax waaye ñu jéem ta nate rek ba xam tabarakallahu lu ci jubóor rek buñ paree sëñ baa ngi fi toog incha allah. macha allah, su ko defee rek ñu xam ne rek weeru màgg ci lañ nekk, weeru ngëneel ci lañ nekk, weer wu yàlla teddal subhanahu wa taala. weer la woo xam ne lépp a ngi ci biir ci ay yiw. alhamdulillahi alladi jaala shahru ramadana sayyida shuhur wa anzala fihi alqur'ana kama unzila fihi altawrat walinjil walzabur walfurqan wa fataha fihi abwab aljinan wa hayya'a ma fiha min annaimi walwildani walqusur. ñu ngi sant yàlla mu màgg mi nga xamante ni tabarakallahu def na weeru koor muy sangu weer yi. mu jël weeru koor wàccee ci alquran comme ni mu wàccee woon téere ya ko jiitu woon. kon weeru koor màgg na. naam. tabarakallahu, mu jël weeru koor ubbi ci bultu aljanna yépp. kon yàllaa ngi defal jullit yi promotion. kon weer woowu weeru promotion la ci jullit yi. tabarakallahu, tënk ci seytaane boolem xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne bi nit dina ko def yàlla fay ko. tabarakallahu, soo ko defee rek yàlla fay la ci lu ëpp lu duubal lim la daan fay. kon su ko defee ñu gën a takkuwaat xam ne weer wii kat weer wu màgg a màgg la. alsiyaamu walqur'aani yashfa'aani li abdi yowma alqiyamati yaqulu siyaamu rabbi innini mana'tuhu taamu wa shahawaat. weeru koor ak alqur'aan nag weeru koor daf na yàlla dama bëgg nga may ma
dama bëgg nga may ma ràmm sa jaam bi nga xamante ni bii woor na ma jaam bi nga xamante ni dummóoyu na ci mboolem bëccëg bi bànneex yeeg lekk yeeg yépp tabaarakallaahu dama bëgg nga may ma rek ma ràmm ko alquran ne yàlla yow it dama bëgg nga may ma ràmm ki nga xamante ni bëccëgu weeru koor gi yépp mu ngi may jàng yàlla ne ko kon nag yéen ñaar ñëpp jël leen ngeen ràmm mbooleem aji woor su ko defee it ñu xam ne weeru koor itam weeru yàlla màggal la weeru barke la weeru mbégte la waaye weer la woo xamante ni yàlla day ful mboolem yiw yi tabaarakallahu yàlla dafa def weeru koor muy weeru nangu ñaan ci képp ku ñaan yàlla dafa def weeru koor muy weeru buntu ubbi mboolem buntu yi xéewal yéeg yiw yéeg yépp yàlla daf ko ubbil jullit yi su ko defee kon ñu gën a takkuwaat surtout lu mel nii ñëw ci jàkka ji di def naafila loolu yépp ci ay ngëneel la yoo xamante ni mu ngi ci biir koor xanaa balaa may xuus rek ci wax ci ngëneel yi ma dellu si tuuti rek ci jàkka ji ñu gën a bàyyi xel jàkka ji naafila si koor ngëneel yi ci nekk man qaama ar ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu tabarakallahu naafila weeru koor yi ku ko man di teew si jàkka ji li ci nekk ci ngëneel yàlla rek a xam lu mu toll waaye bu ñu ñëwee itam ñu bàyyiwaat xel bërëb bi joxaat jàkka ji xorma ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada cheikhul xaaji Malik dafa wax ni radiyallahu taala anhu bu nit toogee ci jàkk li ko war rek mooy jublu xibla bum jublu fii bum jublu fii waaye na jublu xibla te damm ay bëtam maanaam nit bu toogee ci jàkka warul am sax xool yu bari fi muy xool benn fi muy xool rek la war a xool kon nañ joxaat jàkka ji xorma su ko defee waaye bu mu yem ci loolu rek na suufel ay baatam kàddum bu demee ba mënta ñàkkaa wax it kàddum na suufe ndax jàkka yàlla daf ko fonk jàkka dafa bokk ci yàlla moo tax ñu koy wax néegu yàlla ñu moytandiku it Cheikh Hadj Maay ne na ñu moytandiku itam di tàccu ci jàkk tàccu ci ay loxo moom kenn ñemewu ko waaye ay piisoog xeet yooyu yëpp ci tàccu lañ koy tuddee su ko defee ñu joxaat jàkka ji xorma surtout ndaw ñi léeg-léeg da ngay ñëw di julli di teewlu xutba pour nga déglu sax am loo yóbbaale ci xutba gi rek dafay xaw a jafe su ko defee ñu joxaat jàkka ji xorma bu baax a baax te jàkka ji nañ fi moytandiku di wax di tudd di wax joo xamante ni du tudd yàlla wala jàng alquran lu dul ñaar yooyu waruñu koo def ci jàkka ji kon su ko defee ñu bàyyiwaat xel jàkka ji bu baax a baax xam ne jàkka daal ku fi toog ku ne rek da nga war di tudd yàlla wala ngay jàng alquran wala nga noppi tabaarakallahu ndax wax ci biir jàkka rek day lekk ay rafet sa jëf yu baax yépp yàlla da koy nangu bu yàggee ku ñuy jël sa jëf yu baax bu yàggee dootoo dese lu baax lu bon ngay dese yàlla nañ ci yàlla musal su ko defee nañ bàyyiwaat xel jàkk ji comme ni safara di lekkee matt noonu lay lekkee jëf ju baax wax ci biir jàkk kon nañ xormaalaat jàkk ji ndax fal mutakallimu lahu asmaun min al malaikati wal bagdaa kii wax ci jàkk am na tur yuñ koy woowee malaaka yi ñoo ko koy woowee bi ci njëkk mooy dañ koy wax rek ne ko yow xaritu yàlla yow xaritu yàlla bi noppil soo continuer di wax ñu ne la yow mi bañ yàlla ndax ku toog ci biir néegu yàlla sa xel di nekk ci leneen di wax leneen lu bokkut ak wàllu jàkk ji yow bëggoo yàlla moo tax ñu lay woowee yow mi bañ yàlla liñ lay mujj a wax nag mooy laanatullahi aleyk
rëbbam yàlla yàlla na wàcc si sa kaw kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu amiin yaa rabbi tabarakallahu su ko defee ñu joxaat jàkka ji xorma bu baax a baax a baax a baax a baax te it mag ñi képp kuy ñëw ci jàkka ji di indaale xale boo xam ne leer na la boo ñëwee doo ko mën a contrôler ba nga xam ne nii xale bi dina toog yem benn place bu ko indi kenn ku ne am na sañ-sañu ci sa kër ne xale yi su ma neexee duñ jëm ci jàkk ji xale bu la neex du dem waaye xale boo bàyyi mu ñëw ci jàkka ji yëngal fii ba nga xamante ni li ñuy wax kenn mënu koo dégg yow am nga ci responsabilité kon loolu su ko defee ñun ñëpp nañ ci bàyyiwaat xel tabarakallahu loolu daal nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax incha allah ndax Cheikh Hadji Malick nee na radiyallahu taala anhu ñu ngi jëm si jamono joo xam ne ñu ngi toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañuy toog ci jàkke yi di waxtaanee mbiru àdduna def jiw di waxtaanee mbiru àdduna mel ni comme ku nekk ci marché su ko defee seen waxtaan yëpp yëfu àdduna lay doon faaleetuñu yàlla mi nga xam ne nii moo leen tax a bàyyeekoo seen kër ñëw ci jàkka ji faaleetuñu yàlla mi leen tax a bàyyee seen kër ñëw ci jàkka ji nañu xam ne ñooñu di def loolu ñu sori yërmande yàlla lañ nañ xam ne ñu sori yërmande yàlla lañ ñëw ci jàkka ji tëdd tal waxtaan nit ñi koo xam ne sa kër nga nekk sëñ bi loolu loolu ëpp na trop nañ bàyyi xel ci jàkk ji ñooñu la Cheikh Hadji Malick di wax ne ñooñu ñoo amul benn cër ci yàlla dañuy toog ci biir jàkk ji julli ba pare defe ne am nañ lu ñu yóbbaale fekk te yoone yoru amul dara yàlla nañ ci yàlla musal tabarakallahu su ko defee rek ñu nammat xam ne ay jullit lañ jullit nag moom fa muy jaamoo yàlla daf ko war a fonk te ñun amuñu lu ëpp jàkk kon suñ ñëwee ci jàkk ji rek nañ xam ne ñu ngi ci biir jàkk ci joxe waat xorma bu mat sëkk maa ngi jéggalu de dafa diis waxtaan macha allah yaa ngi ci tam bi ba tey ko baax de maa ngi jéggalu bu baax bu diisee tabarakallahu ba léegi rek Cheikhul Hadji Malick nee na yow mi toog ci biir jàkka ji defe ne sa kër nga nekk ba tax ngay melokaanoo nu mu la neexee buñ ne bismillah nga kabar julli nee na la leer na buñ jullee ba ne asalaamualeykum ba imaam wax loolu nga wax sa julli gi dinañ ko leem ba mel ni yëre bu ñu leem dóor la ko ci sa xar kanam wallaahi loolu nag buñ demee ba fi nga xamante ni fa nga waroon a dem am fa tiyaaba di fa sàkku ëllëg di fa jëlee ay bàkkaar yàlla nañ ci yàlla musal tabarakallahu képp ku koy def na ko bàyyi te tuub ndax yàlla moom innahu huwa alghafuru rahim nañ bàyyi xel bu baax a baax ci jàkk ji nañ bàyyi xel ci jàkk ji dafa am Abbas dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala ne ko kii wax ci jàkka moom il faut rek ñu teg ko ay daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na teg waxul ko tontu ko mu toogat weer ñëwaat ci yonent bi di ko def ba mat fukki weer ak ñaar muy ñëw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko kii wax ci jàkka il faut rek mu am daan yuñ ko teg mu dem ba mat at yonent bi mujjee ñëw mu ne ko munta ñàkk mukk mu am ay daan yuñ koy teg kon nga xam ne wax ci jàkka diis na lool mbokk yi ñu delloo si suñu xel bu baax a baax a baax a baax tabarakallahu xam naa ne ñu bañ a guddal macha allah macha allah ñu kii ko fi rek macha allah macha allah di wax ne rek ñu bàyyiwaat xel daal bërëb bi macha allah lu ci jub rek ñu xam ne mbaaxu yàlla la subhanahu wa taala barakallah lu ci dëng rek suñu matadi la suñu gàtt alawa
wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. baarakallah loolu la mat na waaw yow la ngay laal duusi fadaay macha allah jërëjëf jërëjëf oustaz alhamdulilah lii rek la ñu bëggoon ndax daara ji moom lii rek la daara di jëriñ Baye Ahmad ñu ngi lay ndokkeel bu baax di jéggalu si commencé gi war fa kàll démb oustaz Modou Jaar na fi moom itam waxtaan ak ñun ñii lañ koy doxalee kon yal nañu yàlla dimbale di bañ a téye jotaay bi ndax comme mu ngi guddi te war fa kàll ñaan yàlla yal nañu yàlla may ñu yeggale ak jàmm bi sallallahu alayhi wa sallam point bi nga laal point la boo xam ne war fa kàll xaw ma noo dévié ba ñëw fa waaye ñëw nga si waxtoom te innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir te nag nit ki fi nga yaakaaree dajee fa sa borom boo fa ñëwee for mooy sa borom man daal dana doy waar kon nag alhamdulilah ba li nga si wax daanaka duñ si jarñi si taaliq lu bare bari waaye yal nañu yàlla may dégg ak topp bu jaay sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla may dégg ak topp loolu moom bunt la boo xam ne danañ ci ubbiwaat am na kuñ ci waxtaanal danañ si gën a yaatal adabul masjid tegginu jàkka daanaka bu jegee lu bare bari jàkk bu jagul mu ngi noonu daal ndax adabul nafsiya dafa am adabul ijtimaaiya dafa am adabul kulliya dafa am adabul xayawaani sa dafa am ni ngay dundee si nature bi ni ngay dundeek bàyyi ma yi ni ngay dundeek sa borom ni ngay dundeek nit ñi ni nga dundeek fu ne lu ne dafa am adab waaye rawatina fii nga xam ne fi nga yaakaar dajak yàlla keroog bi ñu ubbi def naa ñu ngi ko doon wax ndax bi yàlla di rañaan la yonent bi subhaanalladi asra def loo ko mi'raaj bi ba jëlee ko fa mu ko jëlee indi ko ba si baytullahi alxaram déparé ko foofu pour mu jëm la nga si déggee mooy mahalul munaajaat la masjid dafa war a nekk mahalul ihbitaat lil arwaax dafa war a sippeeku waaye ruux bi si mboolem diis yi nekk si moom riiga gis boppam gaaw a mer nangam yooyu yëpp nit ki ko war a simmi sa buntu jàkka ja fu mu simmi dàll yi na fa simmi mboolem asma mboolem jikko yi ñu ŋàññ yi waaye bu mu ci dugalee benn walaw zarra la na yëg ne julleem comme ni nga ko waxee danañ ko taxañ comme yére dóor ko mu nekk xaasirina mu nekk fa yanqalibu ila alihi masruran moo waroon a am waaye moom mu dellu yanqalibu ila alihi xayru masrur du bég mukk gis nga ku ñàkke xorma jàkk du mos a bég yal nañu yàlla boole dimbali yàlla nañ ko yàlla xamloo bi jaay salaay salaam kontaan nañ bu baax kon nag ñi daaneel foofu rek baax na macha allah Ablaye sa question yi tey wala ñu lef ko rek ñu lewaat ko de mu nga ñaar waaye bokk day de moom question rek Ahmed jërëjëf Ablaye yow jërëjëf barakallah macha allah rafet na nga daal baax na lool bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah di nuyu ku nekk sa tur ak sa jëm macha allah waxtaan wi am na solo gën naa rafetati ndax mel ne ni tey am nañ gan gu dooleekuwaat ci daara ji boo xam ne ci daara ji la dëkk waaye ñëw na fi tey sotti fi xam-xam bu rëy nga xam ne wax dëgg yàlla lu waay gàtt dégg-dégg am nga loo yóbbu tey kon alhamdulilah kon sëriñ bi ñu def lu mooy ñëw ci question yi nga xamante ni démb waroon nay am waaye darsu bi xat gim xatoon moo tax jàllewuñ ko alhamdulilah maa ngi ne ñaari question la waaye am na ñett question bu njëkk bi mbokk mi moom day laaj moom ci wàllu koor lay laaj nee na mag ak jigéen bu ëmb ak kii nàmpal nee na ñooñ buñ demee ba mën ñoo woor nee na ñoo kooku moom day laaj lan mooy seen xàtte après koor bismillah ñetti nit a ko xaw bokk waaw waaye ñëpp sore wuñu attee te mooy cheikhul harim awil haram mooy mag mu màggat mun a doon góor mun a doon jigéen wala ki ëmb ndax am na lu ne si biiram te boo wooree mën naa ragal mu loru wala ki nga xam ne dafa day nàmpal waaw ki ëmb ak kii nàmpal ñoom ñaari ñëpp seen attee daanaka sorewul
ndax ki tax ki ëmb dafa am lu ne si biiram te bu wooree dootul jëfandikoo lu dugg si biiram te li muy jëfandikoo si la xale bi war a jëfandikoo kon boobaa sharia dafa koy daal di may ngant mu bañ a woor waaye nag ndax bi kulliyati xaml la ndax ëmb yëpp la day fekk ëmb ba toll foo xam ne yaakaar nañ ne xale bi mu ngi war a mën a jëfandiku masalan bi daay ëmb bi commencement ëmb boo xam ne daanaka nekkagul dara nekkagul li si biir bi jëf soxlaagul moom li muy jëfandikoo si lu bari kooku mënagul dog lu dul docteur moo ko def loo te docteur bi tam tabib bi dafay nekk aliman bi sharia nekk ko man fekkee xool na santé xam ne kii deretam circulé wul circulation boo xam ne nii wala bu nar a toog 24 heures wala bëccëg gi yëpp lekkul na bidaaya bi ëmb bi kooku sharia day ànd ak moom ndax médecin boobu dafa nekk aliman waaye nekk ku xam nekk itam ku sàmm bu dul boobu fekkee ne ëmb bi na dem ba nga xam ne yaakaar na ne li si biiram mu ngi commencé di jëfandiku si li muy jëfandikoo moom te bu ko jëfandikoowul li si biiram du mën a jëfandikoo sharia na ko waaw kon arrêté koor gi ngay continuer di lekk di naan waaye sax bu ñu wooree ba si ngoon boo mën a joxe fidya moo gën mu joxe fidya mooy loo xam ne nit mën na koo dundee si bis bi masalan nga jël benn mburu ak loo si teg wala nga jël kilo ceeb ak loo si teg wala loolu lépp amul bu bàyyee ba weer wi jeex ba fay ba nga xam ne ni weer bi li si biiram dem na ba wóolu ko wala boog dem na ba li si biiram génn mu am doom masalan ba nàmpal ba feral buy fay saa bu fayee mu joxe fidya moo kii nàmpal tam hakaza kii nàmpal li tax ñi koy tere mu koor ndax li muy lekk si lay mën a amee soow xale bi mën a jëfandiku te dafa luñ tuddee muhafazatul xamsa moom juróom yoo xam ne ku ne da nga ko war a wattu te mooy an nafsu bakkan sa bakkan bi yaa ko moom sa jëmm ji waaye amoo droit def si lu la neex am nañ tuddee muhafazatu diina ji li nga si bokk amoo droit def si lu la neex ndax yàlla moo tax utala ay frontière tilka xududullahi ak yi ci ajoog yaay am nañ tuddee muhafazatul aql sa xel mi yaa sa mémoire bi yaa ko moom waaye amoo droit def lu la neex si sa xel bi sa mu des ban muhafazatul nasabiya sa askan moo tax amoo droit def si lu la neex si sa biir askan dugg fu la neex def lu la neex moo tax charia utale limite ne la bul njaaloo bu si aju ndax muhafazatul nasabiya la beneen bi mooy muhafazatu diiniya def naa boo ma si des mooy diine ji itam amoo droit màbb ko nu mu la neexee moo tax sañoo dagg sa koor nu mu la neexee léegi muhafazatu nafsiya boobu nag fa lay ñëw moo tax sañoo def xale bi si biir dafa am loo xam ne nafsiya la si yow da nga ko war a garder bu demee bu juddu itam dafa am loo xam ne si war a def lu sharia yow la ko dénk nga war koo gàddu warlul ko qu anfusakum wa ahlikum naaran alaykum anfusakum la tadurrukum ak yi si aju yëpp kon def naa daal ci gàttal loolu mooy si lii si gën a gàtt ki nga xam ne dafay nàmpal fekkee ne wóor na ko ne moom bu lekkul du am lu mu nàmpalee sharia jéggal na ko mu bañ a woor ki nga xam tam dafa ëmb bu lekkul li si biiram du dund te mën na loraale li si biiram boobaa sharia day taxaw si kanam mu jégal ko ne ko mu bañ a woor hakada itam mag mi dem ba nga xam ne nii màggetam toll na foo xam ne amatul kattanu woor mën na bañ a woor bu koor gi jeexee mu joxe fidya boo demee si borom misbaax nag foofu itam indi na fa beneen jëqa beneen sew-sew su ma jumul xaw naa si géej waay masalan ki nga xam ne dafa ragal mar comme ñu mel ni ñu ragal mar lool ba bu ñu mu tombeek tàngoor ba bu ñu wooree seen bakkan mën na si dugg mën nañ ko def mu def taxayuru shahri an shahril axara bàyyi weer wi si tàngoor wi bàyyi ba waxtu sedd waaye loolu nag ñëpp lañ ko ubbil ndax buñ ko ubbilee ñëpp rek dina ji maam waaw dina ji day waar def naa su ma jum waaw def naa fu noonu la def voilà masha Allah kon sëriñ bi tontu yi leer na nañ kon ki laajoon laaj boobu leer na amaana mu ngi koy dégg wala bu ko dégg incha allah dinañ ko jotal sëriñ bi beneen laaj bi ci moom li muy laaj ci wàllu julli la moom li muy laajte mooy sàbbal yi nga xamante ni mu ngi am ci rukuu yi ak sujjóot yi mooy subhaana rabbil a'laa ak subhaana rabbil azim nee na moom yàlla dafa def moom manu ko te jéem na ko jàng ba sonn waaye manu koo mokkal fi ne nag moom day laaj ba xam nee na ndax yooyu moom nan la mën a demee ci julleem gi moom julleem gi ak nan la koy deferee daal bërëm tontu ko macha allah waaw ndax nag dëgg la reelu na lool reelu na waaye diine lépp loo gis téere yi bind rek xam ne lu mën a nekk la
téere yi lu ñu bind rek lu mën a nekk la benn ngay dox ba yegg si wala nga ñàkk dox ba yegg si xam nga bu ñuy jàng si lawal mu naan la ki mokkalul fatiha sax dafa war a julli sax xel da nga naan waaw nit nan la mën a dëkkee si réew mi te mokkalul fatiha ak a am waaye ak a am mooy li ngay wax nii rek foofu même ki mokkalul fatiha julli wàcc ko dafay taxaw ala qadri suratal fatiha rukoo comme waaye comme loolu di question bi pour dugg foofu rek ki nga xam ne mokkalul loolu dafa bokk si mustahabaat yi ñu sopp yàqul julli gi defarul julli gi nag dëgg la yàqul julli gi defarul julli waaye nag bokk na si liy yokk nga ne lu julli gàttañ lu nag moo ñu yóbbee lu bari ñun doomu aadama waaye am na loo xam ne ku ne mokkaloo ko ah dana doy waar yaa ngi mokkal lu ko gën a jafe yaa ngi mokkal lu ko gën a jafe fuuf te ñàkk yitte doomu aadama yitteem la Cheikh li Seydina Cheikh waxoon rek himmatul insani qahiratun li jamil akwaan waaw lii ñuy waxee tey nit a ko def te tey xoola bu ñu ko waxee fu mu yóbbu ak téléphone te loo xam ne nii tey boo ko tegee si sa nopp si téléphone bi boo ko dégloo ñaar ñett rek mokkal ko fan yii dafa am ku ñëw suñ bàyyi dax ne ma dama dbëgg a jël tariqa ba mokk la ma jawharatul kamal ma ne ko yaa si deful yitte rek jawhara bi jàkk yi li ñuy wasi ba si réew mi yëpp boo toogee di ko teewlu sëriñ bi boobu li nga mokkal ko boo ko mokkul nga def ko enregistrement di ko déglu waaye jàttañ lu moo ñu sonnal la borom daali ya waxoon rek xaw ma doomu aadama yi xaridan bi duniyahum mutaxaafilan bi diinihim waaw dañuy saggan lu seen diina seen mbiru àdduna nag lépp lañ fekk xam nga subhaana rabbil azimi wa bihamdihi subhaana rabbil ala ni mu gàttee ah baat fa ay nag duñ ko condamné nañ ko ñaanal rek mu def si yitte na si def gën a góorgóor def si yitte bu dee nag li ma si yokk foofu salaat julli lu ne dafa am nuquta dafa am mahallu qiraa am mahallu tasbiha am mahallu du'a dafa am bërëb yoo xam ne dañ ci war a jàng lu mel ni yi ngay jàngee saar ak yooyu bu dee da ko mahallu tasbih la kenn soppuñ fa nga fay qiraa di fa jàng bu dee taaya mahallu tasbih la wa du'a soppuñ fa nga fay jàng tasbih lañ fa sopp ak du'a moo tax nga def attahiyaatu yi si aju mook sujjóot yooyu mahallu tasbih la soppuñ fa qiraa moo tax ñi naan la si fiq sib nañ ci biir rukoo nga fay ñaan ndax boo fa defee rek yaa ngi génn leneen yàlla am na fulla bu day ni li mu andil yonent bi bokk na si nga topp yonent bi sopp ko waaye itam jëfee ko nu mu ko doon jëfee loolu dafa bokk ci sharia macha allah baax na foofu barakallah waaw ñetteelu laaj bi moom day laaj ci wàllu feebar nee na moom feebar la boo xam ne mooy ànd ak moom mais feebar bi dafa ànd ak sobe naan moom feebar bi nee na moom nan la mën a def bay julli ndax su dee day jullee moom wala day bàyyi ba mu wér mu xool biir bi ko paase mu fay ko def boobu moom loolu lay laaj bu doon jàpp ci masala ah waaw dégg maanaam dafa am feebar marad nag sobe waaw voilà xam nga salas niñ ko jàngee fële si ibnu ashir dafa wax in nazara salas nag dafa bëri ay xeet lépp luy génn si doomu aadama rek am na salas bawlu am na salas raayit am na salas ba ci tafli sax am na salas ñandaxit am na salas waaye bi nga xam ne moo gën a intérêt di diina te mooy bi ànd ak sobe comme nag dafa nekk di génn si moom te doomu aadama ni ko yàlla bindee insaan la dafay fàtte te ko yàlla bindee naqis la ku manqué la te diina inna salaata kana ala al muminina kitaaban mawquutan li tax yàlla génn njëkkee inna farataal gum ko farataal la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ahabbul a'mali inda allahi as-salaatu ala waqtiha li yàlla gën a bëgg ginnaaw baatu seede yi te mooy julli si waxtu wa julli ci waxtu woowu nag moo tax sharia na la bu xasee teew te amoo laab sax tiimal nga julli hakaza itam kooku nga xam ne loolu mu ngi ñëw si moom te xam na ne lii feebar la nekkatul loo xam ne moo ko teg boppam ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha dafa am illa ma atiha am takliful wus'a dafa am takliful itaani am dama si bañoo dugg loolu atte usul la temps bi gën a yaatu waaye almuhim daal comme ngant la si moom ngant la saa bu ñëwee na def lim man may balaa muy julli ji na dem neem na ko yaram moom lëf lim man raxas ba mu wóor na ko set na mu dem jàpp bu demee nag ba si biir julli gi muy ñëw te yëg na ne mu ngi ñëw te mënu ko si dara loolu daruri sharia da koy jégal ndax itam laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa te inna darura tubihul mahdurat moo tax incha allah
pour mu gën a gàtt rek yaakaar naa baax na foofu alhamdulilah bay tëjël waaw tëjël alhamdulilah al-imam tabarakallahu dëgg-dëgg liñ fekkee ci waxtaanam yëpp dëgg-dëgg xam-xam bu rafet la xam-xam bu tedd la xam-xam la boo xam ne bu dëppoo ak fi mu koy waxtaane la ak ñi mu koy waxtaanal ndax aadaabul masjid moom liñ ci wax doyut ndax comme ci lañ sax ci lañ yaakaaree suñu jaamu yi ci lañ yaakaaree dolle ko ak yëkkate ko lépp loo xam ne daf ñuy gën a rafetal jaamu gi rek loolu loo ci jàngale doyut damay wax toujours bi may wax rek maa ngi xalaat boo fi amee benn sëriñ boo xam ne respecté nga ko rek boo toogee moom sa bëti xoom ngay sukk groupe sa bopp bi doo ko yëkkati sa kàddu du yëkkate ko maanaam da nga ànd ak yar boo xam ne foofu rek fa tabarakallahu kenn xamul nu yar boobu mel rawatina nag ki nga xam ne nag moom moo xamal ñëpp waaw rawatina ki nga xam ne moom wax dëgg yàlla moo xamal ñëpp te boo duggee ci biir jumaa ji rek yaag moom la lam yakun mutaaddiban taridun sabilul muhaqqin allahu akbar boo toogee buuru àdduna yi rek Macky Sall nii dugg si palais di xaayam sa bët benn ñu dàqal wala doo wallahi al azim jërëjëf loolu la bi may wax rek sama xel foofu dem directement nga déggee ci nit ñi léeg-léeg dañuy tuutal lu màgg waaye màggal lu tuuti loolu nag baax na ci heure bu nekk ñeneen di fàttali yu nu mel ndax barab yu mat a jox cër la barab yu mat a respecté la ñëw ci jumaa sax fu la neex toog nu la neex toogee demee wut noonu waaw lépp lu ñu war a respecté la lu ñu war a bàyyi xel la ci wax ja ca jëf ja ci lépp ñu rafetal ko léeg-léeg nag da ngay rus ndax mag ngay gis mu nekk ci jumaa ji di xokkante da ngay rus yow miy gune da nga ñëw ci jumaa gis mag moo xam ne day xokkante di def ay affaires yoo xam ne fa tabarakallahu daal yow sax rus nga ko kon yooyu maanaam te jërëjëf li tax di ko moom ne di wax dama xaw fa bërëb bi maxallu taarix la xam nga wa sama i wa taarix kër nga tan néew na nga ñëw julli bi ñetti waxtu yu teg la ñeent te gisoo kan si jàkk déedéet waaw xaqan gan ñooñu nag di wolof naan nit mën nga tënk tànk lu neem tënk ay bëtam waaye xelam ak bëtam déedéet yàlla xam na ne li may dal ma leen dal léegi-léegi nga gis ñu am fi gan mu ñëw li muy gis day wax dëgg la de ala kulli haal jërëjëf loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax imaam fi nga waxtaanee foofu moo baax waaw bi ngay waxtaanee yaa ngi laaj ndax diisut déedéet foofu moo baax waaw xam naa li tax ngay laaj yëpp tamit nag am na ñàkkut yooyu gis yoo xam ne amaana wax ko am nga ci kersa waaw loolu dafay dal borom xam-xam rawatina boo nekkee borom xam-xam nekk gune yu bëri da nga ko bëgg a wax waaye da ngay xalaat lu baree bëri moo tax waxtaan bi wax dëgg yàlla rafet na lool yaatal nga te jotal nga itam nag lii rek mu nekk njàngalay mag ñi wax dëgg yàlla daara ji moom bu ñu ko waxee dëgg-dëgg lépp a ngi ci biiram rawatina daaray Maam Maodo Ngatan nga xam ne jëmmi xam-xam la woon jëmmi leer la woon jëmmi njub la woon jëmm la joo xam ne jaatal lislaam moo tax mu taxawal dëkk bii ndax bu fekkoon ne du loolu dana def na moroom ma ñu daan def di fàddante di jëlante ay xalal di rayante di jàppante jaam waaye loolu du duutoon xaqi daam moom pas-pasam dëgg moo doon lan mooy rawale diinaam rawale njabootam rawale ngoram loolu moo tax dëkk bi mu taxawal ko kon lépp luñ ciy jëf wala ñu koy wax rek na nekk xam-xam boo xam ne képp ku ko dégg rek dana naw fi mooy génnee xam ne ñii di génnee xam-xam bi laaxaar wax war nañ ko mën a génnee ndax fañ jógee la ndax li olof Njaay wax ku juddoo ci tàgg boo naawut jaaxale say bokk kon nag fi ñu bokk dañ ko war a xam gannaaw bañ ko xamee ñi góorgóorlu ci taxawal ko ci dëggal ko ci rafetal ko te loolu lañ gis ci jumaa ji loolu lañ gis ci imam Mouhamadul Mansour mu koy doxal di ko yaatal léegi bi mu bay ñëw dama lire benn vocal benn mbokk moo xam ne mu ngi ca Ndakaaru muy rafetlu jotaay yu nu mel benn mbokk dinaa ko tudd muy Mouhamed Touré almasour mat vocalam laa lii rek ma tiit xam ne waxtu wi jot na message sama ngi nii ay minutes yu ndaw la rek waaw mu ngi nii wax dëgg yàlla mu wax ma ne ma maa ngi jàngat li ngeen di def ci jumaa yi ma gëm ne mag ñëpp dellusiwaat nañ lii la ma wax maa ngi xool li ngeen def ci jumaa ji ma gëm ne mag ñëpp dellusiwaat nañ loolu nag wax dëgg yàlla yaakaar la te encouragement la te tamit doole la ndax boo def lu baax ñi lay encouragé fa tabarakallahu lu am solo la waaw muy sa kilifa encore jërëjëf loolu am na solo ndax yii dafa am solo fexe daal ba mën a communiquer ak nit ñi jege nit ñi nduru zaahir sax dañu bëgg ñu jege seen population rawatina nag boo nekkee imam nekk borom xam-xam jege askan bi dafa war ci yow jege leen di mën a mudaara ak ñoom di mën a nasiha ak ñoom di leen mën a dimbale ci lépp lu am loo xam ne mooy rafetal seen diina loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu imam lii yaa ñu ko fàggul ndax laata ngay ñëw maroon nañ ko amuñ ko woon waaye nag ci sa aaya ci la ko yàlla dogalee loolu ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax di la ndokkelee xadiis yu sallallahu alayhi wa sallam wax ne raxsul xaqali baadul imaanu billahi mudaaratu naas
bopp xel daal gannaaw ba nga gëmee yàlla mooy nga mën a mudaara ak ñëpp loolu yàlla may na la ko yan yàlla dëgëral la yan yàlla kattanal la lépp luñ fiy jëlee mu ne mu bëri yàlla nekk barke nekk dolleeku nekk yokku ñeel ñi nekk dolleeku ñeel dëkk bi ñeel képp ku koy dégg ñu ngi jégalu ci kàddu yi amuñu fi sax kàddu waaye nag yow boo ñu joxee wax dëgg yàlla danañ jéem a nat rek lu ci ñaaw rek yaa koy rafetal ñu ngi jégalu di nuyu kilifa yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah barakallah